daar maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey bis la boo xamante ne nii bis bu kawe la si ñun bis boo xamante ni bis bu symbolique sur la date surtout la date bi quoi laa bëgg a wax parce que 23 juin bokk na ci date bu mooy fàttali man am naa tey fukki at ci activisme 10 ans d' activisme 23 juin tey date la boo xamante ni c'est une première arrestation lii bërëb bi lañ ma ko defee tey fii bërëb la boo xamante ni dafa am lu muy expliquer lu bëree bëri si man ci suñu histoire activisme ci histoire du Sénégal donc moo tax tey ñu ñëw fi pour fàttaliwaat suñu démb fàttaliwaat arrestation yi ñu arrêté woon wan leen ne def nañ fukki at ci xeex bi waaw te xamal Sénégalais ne fii bërëb bii nii bërëb la boo xam ni warul am limite kenn ñëpp a ko bokk parce que dañ ne place de l' indépendance donc loolu bokk na si li ñu indi fii moo tax ñu ne fi bëggoon fi def dañu leen ñëw bu ñu ñëwee dañu fi def benn 3 heures de temps ak suñuy quelques gars xaar presse bi def interview wax suñu mécontentement Sénégal màggal bis bi suñu bisu 23 juin bi loolu moo waroon tey ñu teew fi xam nga comme Macky Sall li muy defee saa su ne rek c'est-à-dire à chaque fois moom dafay créer ay nitam yoo xamante ni dañuy ñëw nekk ci biir mouvement yi nekk ci ay tóob yoo xamante ni ñooy jàpp xeex yi di ko détourner c'est loolu yàgg na am mais ñun ba ñu nekkee di xeex démb ba ñuy jóg démb lañ doon xeex teel a wàllu gën a aay te ña ñu nekkoon di ko xeex ña ñu àndaloon benn parti bi dafa dem fekk ci pouvoir bi parce que aussi pouvoir bi nekk tey ci pouvoir bi ñi fi nekk ci pouvoir bi ñoom ñi ngi àndoon ci xeex bi bi ñëwee ba jël pouvoir bi aussi dañoo war askan bi am ñu àndoo ñoom war askan bi ñooñu nag ñooy njëkkanteeg ñi nga xam ne ba tey ñu ngi téye flambeau bi yëkkati drapeau bi di xeex li ñu doon xeex démb ba tey nga xam ne changé wul ñooñu nag ñooy moo woote fële ca HLM Grand Yoff ci ginnaaw stade bi léegi nag parti au pouvoir bi nga xamante ni ñoom dañoo war askanu Sénégal ba tey ñi ngi jooy lañ doon jooy depuis 10 ans du courant du ndox du paju gu mucc ayib du jàng bu mucc ayib du bourse pour étudiants yi du dëkkuwaay bu mucc ayib du assainissement bu baax du dara lu baax donc loolu bokk na si li tax xam nga ñoom bu ñu nee dañuy manifester wala dañuy fêter 23 juin ñoom lan la ñuy fêter mais du ñu bett ndax gis nañ leen ñu génnee ay milliards ko ci fêter seen parti politique waaw donc yooyu mu waxoon yooyu nga xam ne Macky Sall waxoon na ko yëpp Macky Sall dafa war askanu Sénégal léegi war yooyu nag ñoom moom la ñuy dëggalaat tey rek à la place de l'Obélisque ñun nag ñu ne leen amul problème dañuy dem fële ci ginnaaw stade bi dafa suñu manifestation comme ni ñu koy defee saa su ne maanaam déclaration bi ñu def dafa am autorisation boo xam ni arrêté la bu préfet bi génn ne am nañ droit def foofu suñu manifestation de 15 heures à 19 heures léegi nag loolu moom man na xam la mooy xumbaay ak mumbaay la mooy problème bi c'est quoi le problème maintenant léegi ñun yoon may nañu dañuy respecter institutions yi comme nañ ko yàgg defee dem taxaw def suñu manifestation ba xam ku fay ñëw ak lu fay xew en tout cas ñun nañ dem si jàmm def li ñuy def ci jàmm bu dee Macky Sall day xalaat na génn wax ko na génn léegi mu def sotti ne troisième mandat mu xool du fanaan ci palais bi wax bi loolu kese la foofu moom loolu amul leen lu ñu siy wax troisième mandat moom voilà bu wax na génn rek ne bon man léegi damaa bëgg a def rek na wax waxul sax bu mu wax sax damay def waaye nee na damaa bëgg a def troisième mandat du fanaan ci palais du yeggali mandat am bi c'est-à-dire li ma la dafa leer ma ne la constitution bi lan la wax dafa leer donc kon dootuñu bàyyi kenn di jalgati constitution bi parce que loolu lañ xeexoon tey ba Mamadou Diop dee Mamadou Diop dafa bàyyi ay njaboot est-ce que dem dafa war a ñun léegi moom nag su amee ñàkk jom ne moom lañ ñu xeexoon ba dee lay dëggalaat mais ñun ñu jàkkaarloo moom xeex ak moom rek te dañ ko fiy jëlee léegi nag ku taxaw fii ne da nga def troisième mandat muy moom di keneen askan wi mooy jàkkaarloo yow ferme jëlee la ci palais bi dañ lay dégager incha allah 15 heures ñu ngi woo Sénégalais yëpp ñu fekk ñu fële ca HLM Grand Yoff ginnaaw stade Amitié ñu def manifestation bu mag a mag a mag a mag wane suñu mécontentement si 23 juin bi wane suñu xeex dëggal suñu bopp wane Sénégalais yi ne leen Sénégal ñoo ko moom c'est un pays démocrate benn politicien du ko yàq démocratie Sénégal kenn du ko delloo ginnaaw ak noo mën a mel dañuy jàkkaarloo yow ci fulla ak fayda comme nañ ko yàgg defee jërëjëf